xam-xam ak yarute maanaam yare ay cheikh lañu yoo xam ne benn bu ci dem wacc moroom rek adduna yàqu nu dem ba toll ci diggante boo xam ne xam-xam dem na yarute des gannaaw xeet yi gën a jiitu ci kaw suuf ëpp doole wax ne ñoo ëpp xam-xam ñoo gën a civilisé ñoo ëpp man-man ñu des gannaaw ci yar ba seenu melo kenn mënu koo waxtaane lu ñu gën a tabax ay écoles yu ñuy jàngalee lu professeur moral yi wala psychologie gën a bare lu jàngalekat yi gën a farlu dossiers yi ci tribunaux yi gën a fees kaso yi gën a fees gendarmerie yi gën a sonn avocat yi gën a bari gën a wax gën a coot xam ne kon doomu aadama daf mel ne dafay dellu gannaaw di gën a dëng rek di gën a dëng di gën a dëng la kenn nit daan def kenn nit ëpp ko doole jàpp ko dem jaay ko aw xeetu lëmm ñoo koy def aw xeet wala ñuy rooxale diggante aw xeet ak weneenu xeet ngir nañu tardé bañ mën leen a ñu ba faaw rek doomu aadama daal di sos ay diine boppam def diine boppam ci xelam ngir réeral diine yàlla rek ngir bew ba loolu amee la jullit ñi gees seen téere bi ñu naan alquran gis yàlla ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum na ngeen leen xaroo lépp lu ngeen mën ci kattan ak ci warwaay ak ci gànnaay ngeen tiital noonu yàlla yi nga xam ne seeni noonu lañu yéen di noonu yàlla yàlla dal di santaane yoon doomu aadama war a jaar ba mucc mu di na xam fi mu jëm daf ko war a xamlu ngir mu xam ko ki ko koy xamal a ngi fi daanu ci dem ba nu dugg ci mbiri tasawuf ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu yonente bi alayhi salatu wasalaam ne man salaka tariqan yabtaqi fiha ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati képp ku soobu yoon di wuti xam-xam yàlla dana la leeralal yoonu wujub xocc wu jëm àjjana sàkku xam-xam yemul ci ubbi téere rek wala boof ci sëriñ rek xam-xam nit mën na koo sàkkoo ci waxtaan nit mën na koo sàkkoo ci anam gu nekk jamono yi nekk sax nit mën na koo sàkkoo ci déglu rajo mu ne wa inna al malaikata la tadaw ajnihataha li talibil ilmi riban bima yasna'u malaayika yi daañu yiir seeni laaf ci kaw kuy sàkku xam-xam ngir bëgg ca la muy def wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al ardi hatta al insani fi al ma mu ne borom xam-xam ñi ci kaw asamaan ñëpp ak ñi ci suuf ñëpp dañ koy sàkkul njëggal ci yàlla ba ci jën yi ca géej ga sax dañ koy ñaanal ñu njëggal mu dellu ne wa fadlul alimi ala al abidi ka fadlil qamari ala sairil kawakibi ngëneelal aji xam ci kaw aji jaamu mu ngi dem ni que weeru laylatul badr ni mu gën a leere biddiw yi mu ne utlubul ilma walaw bis-siin sallallahu taala wa sallam na ngeen sàkku xam-xam ba siin sàkku xam-xam tàmbalee fi nit ki juddoo ba fi ñu koy suulee ci bàmmeel mu ne Abu Hurayra nee na radiyallahu anhu ci saxaaba yi la bokkoon yonent bi mësula dañ di ñu jàngal ay xam-xam di ñu yee di ñu waar ba kenn ku ne ci ñun bu picc naawee sax mu am ci xam-xam bu ko ci yàlla xamal boo xam ne keneen du ko xam jullit ñi njëkk ña jaaroon nañ ci yoon wu jub woowule gannaaw gi nag la ñu yoxi ba dellu gannaaw ba féete gannaaw ba dem ba seen diine di leen bëgg a rëcc te bu leen rëccee ñu ñàkk àddina ñàkk alaxira ndax xam ak jëf lu yàgg-yàgg lu la ñàkk xam mooy njëlbéen bi jëf moo ci tegu mu mel ne garab ak meññetam garab gi mooy xam gi meññet bi mooy jëf ci kon garab bu meññul du am njëriñ xam buñ ko jëfewul du am njëriñ xam ak jëf nag moo waral lépp loo gis moo ko waral xam nag mu ngi tàmbalee ci bismillah turu yàlla waaye tàmbalewul ci bismillah ilmi looloo tax waa sowu yi yàlla sànq leen bi ñu toppee science te amuñu conscience mu ne jullit ñi bañ a nekk wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taaba alayhim lawadu fa qasat qulubuhum bu ñu nekk mel ne gaa ñi nga xam ne dañ leen a joxoon téere bu jógee asamaan mu la ràññal leen dëgg ak fen leeral leen yoon wi ñu war a jaar waaye yàgg gi mu yàgg ci ñoom ñu miin ko ba yàgg ko tax seeni ñu dem ba seeni xol wow ndax nit day juddu ci lislaam di doomi jullit gëm ne yàlla am na gëm bis bu mujj ba
jëfi topp yi mu juddu fekk ñi di ko def mu ànd ci ba mujj du dara ci moom lu dul aada du amuk teewlu la taxoon ñi santaane jëf ji du ca ànd muy ay yëngu yi kese rek bu ko defee mu mel ne jëmm ju amul roo loolu mooy indi xol bu wow ba jëf ji dootu jëriñ nit ki loolu lépp li koy indi mooy fàtte ëllëg topp adduna te adduna ak ñàkkam solo toll na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma dunya fil axirati illa kama yaj'alu ahadakum isba'ahu fil yammi fanzur bima yarji'u adduna ni mu demee ak alaxira mu ngi mel ne nga fab sa baaraam bi sëpp ko ci géej mu ne seetal lii tax ci sa baaraam ni mu wuuteeg géej bi noonu la adduna wuuteeg alaxira te adduna li muy ñàkk solo bépp xéewal bu ci nit xéewaloo daañu ko laaj ëllëg dana wax na mu ko jóge ak ci lu mu ko sànq yaramam ñi dana wax ci lu mu ko ràppal dundam gi dana wax ci lu mu ko jeexal naka noonu mépp musiba bu ko dal naka noonu bépp métti bu ko dal wala ñàkk bu ko dal wala naqar wu mu doon ak lu mu mën a doon daañu ko laaj ëllëg bu fekkee ne muñ na ko ngir yàlla xam ne yàlla ak dana faxas bàkkaaram te dina ko indil texe dana ko indil yowmal xiyaam yool yoo xam ne kenn du ko natt kenn du ko peese kenn du ko wàññi nee ñu bu keroogee bu ñu janloog ñi yàlla musibaaloon ci adduna kenn ku nekk ku ca bokkul woon da nga ngir jëw woon soo newoon ci adduna ñu di la siso ba sa yaram lépp def ay lawtan doomu aadama dafa ñëw fii ci adduna ngir jàng ak yaru war naa jàng lépp lu mu doon xam lépp lu mu doon xam nag la muy jëf ak la muy bàyyi